asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziare di leen bégee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné di like vidéo yi di like bu baax a baax likeel vidéo balaa maa continuer likeel vidéo bi yow mi xale bu jigéen bi demal ci Sarata mu defal ay xewal 31 décembre baa ngi ñëw soxla nga yére dàll saak pochette maquillage lépp loo xamante ne ni soxla ngeen ko daw leen ci Sarata mu defal leen ci ay xewal yu yomb na ga. Worldwide Business Group, vous avez besoin d'une maison, une voiture, des terrains ou appartements, moo xam ngeen di jënd wala ngeen di louer wala ngeen di jaay. Worldwide Business Group est là mooy solution bi gën a gaaw te gën a wóor ngir taxaw seeni soxla ci bépp business bu jëm ci kër, ci terrain, ci appartement wala sax ci wàllum oto bi ñu leen gën a ràññee. Oui, location, vente ou achat de voiture, Worldwide Business Group moo ci mën foofu. moo tax ñu ànd ak seeni partenaires yu nekk Canada ak fépp ci Europe. li ñuy def wóor lool ndax ay jeunes yu am jom ñoo ko taxawal nekk fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Worldwide Business Group yamu ci de dañoo am ay ingénieur en bâtiment ñooy ñëw tracé la sa kër tabaxal la ko. am tamit ay électricien en bâtiment ba si di jaay ay matériel médical daal di nag ànd ak ay architecte yu xarañ. alors n'attendez plus lépp loo leen soxla ci business bu mu mënti doon Worldwide Business Group mooy business bi gën a wóor mooy bi gën a gaaw. appelez vite le PDG Vieux Sambou au 0039 35 11 65 04 13. léegi nag dañuy dem xooli classement bi la ñuy xooli parce que fi mu toll nii match bi léegi mu démarré ñu dem xooli classement bi ñëwaat. ya Farba Ngom ya Ngom ya Mambo Diaw 2 ya Antoine Diop ya Pape Samba Diop Peter La Diouf ke alxuraan dootu ma Adji Sarr barke Nabi Moustapha xaw ma Adji Sarr nu mel ya Bougane Gueye Dany ya Mamour Diallo waa ya Ahmed Khalifa Niass ya Kirikou Abdou Mbow. Kirikou est petit, mais il réfléchit. Kirikou est petit, mais il réfléchit. ya Ali Ngouille Ndiaye. gars yi na leer nag du samay wax de xale bu ndaw bi nekk ci biir réew mi caay ju nekk dugg na fa nag man damaa xamul kii gouvernement bi lu ñuy xaar ci moom yéen waa gouvernement bi lu ngeen xaar ci kii nii di jënti ko ndax mu ngi tas Sénégal mu ngi tas àdduna bi mu ngi tas réew mi mu ngi dugg ci famille yi mu ngi dugg ci biir kër yi di jaxase ay sëyu jàmbur mais yéen xale bii nii doo leen ko lijjanti yéen waa état bi lijjanti leen ko mu ngi doon dugg ci kër Ousmane Sonko. affaire bi eseg na instant bii nag seen biir kër yi la jëm te yéen a ngi koy seetaan nag waaye lu waay rend sa loxo lay nàcc lii yëpp yéen a ko rend woon mu ngi nàcc ci seeni loxo nag instant bii bañ leen a jóg ci ay mbiram nag fa muy mujjee du neex ngeen bàyyi ko rek instant bii classement baa ngi noonu nag voilà xaw ma kan mooy toog baa nag ana tànda deuxième mi-temps quoi ñu def remplaçant xale bu ndaw juddoo góo fen sa àdduna bi fen ba ndurootoo nit di fena léegi nag fen yaa ngoog fenal na Ousmane Sonko ngeen ne wax na dëgg léegi nag yéen la nekk di fenal benn condition laa leen di tegal mooy boo leen bëggee patriote yépp nangu ne Ousmane Sonko liñ ko jiiñ moo koy def nangu leen ne lim leen waxal yéen a ko def boo leen nangoo ñu nangu waaye nag mënoo leen bañ ba pare dina Ousmane Sonko lañ ko wax moo ko def yéen ngeen ne liñ leen wax def ko mënul nekk nangu leen ñu nangu boo leen nanguwul nag bu leen tuddati Ousmane Sonko foofu laa yem ak yéen boo leen génnee daal nee leen liñ ñu waxal yépp dëgg la bu boobaa ñun tamit dinañ ne kon Ousmane Sonko luñ ko waxal dëgg la mais nag boo leen fi taxawee di bañ ak naa xale bi day fen bi moom na raafaloo fépp wala bu dee wax dëgg na waxandoo dëgg fépp
waaye bu leen seetal seen boobu bàyyi mu sell mi te sax yéen mënoo leen seet quoi parce que ki leen taqal moo seetal kam taqaloon ci biir audio yi dégg ngeen ko carrément mu ne ay complot la kon moom seetal na kam taqaloon yéen ñi nga xam ne nag yéen a ko doon jàppale ci taqal yi mu doon taqalaate sos yi mu doon sos yéen la taqal instant bi réglé leen ko seen biir léegi nag carte gi dafa dëpp ña doon tuumalaate ñoom lañ tuumaal léegi ñun ñu doon sës ci miir bi nañu force yéen a violé léegi nag ñun ñoo leen di sës ci miir bi force di ngeen nangu lim leen lim ci liste bi di ngeen ko nangu wala ñun ñu xam yéen Sénégal yéen a ñu moom wala moomu leen ñu 2020 ba léegi ngeen ñuy forcer viol léegi nag ka ngeen ko doon jàppale yéen ñi mu tudd nee leen waaw ñu d'accord boo leen ne déet bu leen fi tuddati turu Sonko falaayam yàlla ay ci pootu buur yàlla ay ci pootu nguur dangay weer ba mu fendi mu taw ca kawam dangay weer ba mu fendi mu taw ca kawam man yàlla nañ ko laaj yàlla aussi man damaa waaru sax affaire bi parce que man ñi may daal mala moon yàlla day seetaan ñoom ñu may daal man vraiment yàlla man xaw man dan laa ko def maa ngi julli maa ngi ñaan maa ngi def li ma war def mais yàlla toujours day ànd ak xale yu ndaw ñu may daal mais dafa doy waar Serigne Modou Thiaré di praticien bu siiw boo xam ni ñëpp ko xam ci réew mi koo xam ni ñëpp ko ràññee ci réew mi mu leen di indil nag li nga xam ni moom moo di ay traitement yu efficace ci produit boo xam ni day dooleel góor may ko doole may ko kàttan lool góor gi bari doole lool te nag déggoon naa ñu naan góor gu bari doole te yéen la ko dee ko ba max Serigne Modou Thiaré ne loolu moom ñëpp ko xam ci moom waaye nag am na traitement pour ndoxum siti jàppale leen ci ndoxum siti jàppale leen tamit ngir ngeen mën a gis seen ëllëg maanaam di leen seetal waaye nag sëñ bi dina la defaral jaaro bi nga xam ni moo lay aar bi nga xam ni moo lay may bayree waaye jaaro bi nga xam ni moo lay ubbi ci wàllu wërsëg jaaro boobu la ñëpp di wër moom mii moo koy defar moom ma nga nekk Touba ca ginnaaw université Cheikh Ahmadou Bamba Madiana 1 Dakar rond-point 26 cité d'Amel ba noppi nag da lay livrer partout wooteel ci 77 335 14 14 77 335 14 14. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple.